miles above it. Yeah. And don't know I'm a depressive. But for wing a lap. Mono against him up sick. You look like death. Do you like a yako ham? Yeah.
Yeah.
elevated bi sara mu do ñene nit ki dang koy jox limu mom suñu ko joxon kene nit ta joxul len ko yaxanañ ko ndoka bi ju la ko joxe tawane ñong la gërem di la sante mu ne bañ ñoyé wajal bes bi ba wax nako ñu ne dang ci contane ba ñoo ñu contane dina ta wañu lo ci dara di fim nek ku ne xamne na jamono neex to lo fi def ya ko defal sa bop way lo defi sa bop nga ko defal tawane moy la gërem di la sante di la ñaanal sa doom ji ñew yalla na la noxu jikko wa kom ka dañ la tan ndik foy tan da ngay tan lu baax ka lañ tan defena reru ñu ci yande ken gisul ko fen puar ka la ma sha Allah ñun de suñ ko gisaan yaayam ma dekk suñ koñ mu ñoo ñibbi waat mu ngi liman mok wa liman yi ken gisul len fen jojo miñ dekkal sax gudul tank suma digante yalla rek lay wax jojo legele dama ko den mere ne ko jojo dama mer digi amine jay say xiyan utsi nañu way jojo ñun duñ la gis mu ne ma balal ma sanka daf ma gi sukka ci suuf barki de ma ñu ngi wax mu ne ma way bes ba ma fat mu ne ko way ciwa bolena ma ci bes bes yeb ben ñi ñaanal ajaratu ami samba mi di seen yaay la nokku fi yalla yagal lol te mu and ak wéel yalna pekete dal sa doom ji ñew yalna la jik te yalna la nuru ba nga toge ba tay dawo yalla mi wédde tax nak ñu yalla ñew way ñu lu ñu tuti tuti ak lu ñu xam nañ ci dara xam nañ li nga sey sa doom ji to yalna nuru yaay ma yalna la nuru yow mi to ñu ñaan jik xade jup daguma la kera bañi ngenté domam ji fi wujjam ñew waaw lolu amna tabarakallah la kera ku bokk ak xalé ji rek taxal sedd nak kay wujjam dafa ñew mu ne man ki di joy rek nak ndax niko xal ya sar mi def yalla sun borom nak lu nek mo koy dagal ak kay way nak sar mu ñu yow gessi kula yal nañ agalé sa waaw lolu deug la waaw ñu ne na sa ñu ne sa doom jangi mune dina lenne waaw alaji sa mune alaji sa tie ya amin jaay ba yo ko tie na ko tie na rakam ankay ba ya amin jaay ngira de ñoo alaji sa wallahi def liko ni wallahi ya amin jaay joxe ganaw be tay mo ci xale wallahi wallahi ñu lan ko tie gërem diko santé ne ko de sa ma ko li moko seen ne ko ciel bi la ku ngeen ko joxe ya ne moko mom buñ ko ko joxol moko mom ñu ne ndoka biñ ko ko joxe mune ñuy gërem nak jojo tam diko ñaanal yalla yalla nako yalla meewer bayiko ci kanam ay rakam yalna yaga jitu ngeen top ci koom yalla buñ fédalé dara sen ganaw ya amine jay nak ñun wa esté dañuy ñaan yalna hippé aljana fi daw rek ya amine jay yagul esté de way dafa melni ku fa yag ya amine jay kéro bimu ñu défé lu ñu na xar rek bam fa joggé way tour yépp dafa ñew bokk nek ak ñun ben bokk ndey bokk bay su ya séra go daat nawé ne la ya amine jay nané la ñuy endo fétti suba be ngon ñu ko ñaan yalna hippé ci aljana fi daw fi tay na ne xalé ye bajé nay bay xalé ye bajé nay bay yande sar bajé nay bay xalé ye bajé nay bay hey ku ko wé di laj ko sa bay ku ko wé di laj ko sa bay hey ku ko wé di laj ko sa bay ku ko wé di laj ko sa bay e bay se bila ñewal bes bi ya ko mom ko fi ñew yow la jappalé Yeah.
kontaan nga am pouvoir ci sa de ci dom yi kontaan waaw mu ñu ene ñoo indi len loko ñaanal tay ci bisam bi yaalla jigeere ko aji karam ñu yaalla jigeere ko aji karam waaw ñu tallo ci dumbu goof aja tour bi parti lokale ay mom dañ kontaan tay yeenal ci indi tay waaw dañ kontaan solo ni lañ doon ñaan ba yalla duggu ci bismillah rahman rahim genn ci alhamdulillah rabbil alamin dana buñ santé yalla duñ ci yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam bu santé suñu ñaar waaju ñi fi nekk yalla dal seen fan te yagal leen ci ab wër aji jitu bi yalla yeerum leen ci xare leen aji ah bes bi dañ ci contane torop waaw parce que bu am kër ndey am nga kër baye waye alhaji sar bax na bax bo xamne tiyé na ñi profna len bayla ba sen bayla bu sen nak sen ba patiaw munon na wax na fi end amna negi ndey waye amu ci ben sikki saka bañ ne ndey am yonde nañ ko bu mu ne yandi moko euro mu contente lol nang ko be bu gadi patiaw ñu ko gërem di ko ñaanal yalla may ko wër te jibale ko alhaji sa alhaji sa ñu ko ñaanal yalla nako yalla baye rakam bi ben jël kala ma ka tek ko ci bopam parce que ufna len ñom baye lañ def alhaji sa defuñ ko mak fi su ñewé rañalé wu xol ñepp la uf ku nekk la kafal ku nekk la reya be bu gadi day am nak xalé bu am yar la amna yar fonka na ba jëm bisam bi ñu ko ñaanal yalla na tok ba suufi wante be jaaw mu ci karam yalla may leen jabo bu bari ci barkel yalla bu ko gis dara lu ragal yalla nañ ko bëna suñu yegoon ga ko le ci barke salatu fati ba jël di ko endo nak yalla nako yalla may mbor mu mu ko antal mbor mu ko mu na en jëkkar du baaxa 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 mu lay ko ñaanal ñu toog ñu ni tamit ba di ko defal xalé yi ci barke salatu fati ñem ñu fekke kontaan nañ torop ci bes bi kontaan nañ Kayaknya si Endowi. Kalian gak ampuh si Bisi Yang. Nyonya si Endowi. Kalian informasi si Bismillahirrahmanirrahim. Dia kali aku belajar dengan alam. Kalau dia lakukan alam, alam tulim si Sebi. Dia lakukan alam juga lagi. Karam, alam musallin si Setan. Baca nama di ko Endowi tam. Di ko bahla. Nyonya di kabin aku mulai. Fung amek su ba be ngor mu suñu kër li suñu bañ bi fatigué moy sé suñu kër ñu ñoo ñu ñëpp ñu bokk ak yéna ak tay dé yalla ko yalla defal ndam domam bu goor bi mu am yalla tok mom itam be ut jabar ni graju be jang be wacc be ut jabar ni mom itam yalla mu nako yalla ko yalla ni mom yande yalla bu mu gis mu ragal yalla ko yalla musal ci pexem nan ar ko sama ko sama ñëpp jojo tamit yalla ko yalla def lool ndik jojo mak ju bax la mak mom bo baxé rek yaay ndé to dama ñé jojo suñu tiyé rek ami torop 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 yalla né yalla la fa ciat aji jitu bi yalla né suuf euf ci xoon yalla bu ko ciat jitu ci ba mel ñé gërem ñepp di sant ñu di gërem ñom ami nak ñom ñepp dañ lay égalé sa bok jëré jëf ya ngi ci indi tay ngi sant yalla ñu di ñëw ci bok Hello.
yane ndokale tay sa dom bi ñew indi ci la tay mbekté bi nga am ni tay la nga approx ci sa bokk yaa mo bes ni rek tama mom ko tamay bajanam te bokka papa day bay papa nak xam li mo bokka mom tek mo fala yaaya ma di stefa ciow tam bi senti ngay amé man may bajanam bam amé 2 years ñaari at sala ko dogal du julli be sasi yalla tay benu mak ni mu tubaski bi mujjé ni diko ñaanal dal wa diko ñaanal rek ci yam bu dugal ni yalla si yalla def bal bi yalla ko non tax digal ci ak di karam di ñaanal ñepp jamm di ñaanal alaaji sar suñu mak du mak de papa la ñu ko ñaanal parce que mo place ci papa la tok xalaatiñ papa sax di mu ngi tok suñu place ci papa fi lu xew mom moy ñew mom moy mo ñew di lijeenti ma ko ñaanal mom tam yalla ko yalla may fan bu gudd ak wër ak wër di ñaanal fa ciow mom tam lu ko fa fekk rek daf ko fa xaar fa ciow lu ko fa fekk rek daf ko fa xaar depuis time bi fekkewuma ko de way depuis time bi gesse gesse ba ko daf ko daan wax mo alaaji sar ba saasi yalla tey di la ñaanal rek yalla ku jël seen fan ñu tuggu dina suxu wante be jaam mo alaaji sar man tey mënu ma wax parce que dama content dama bëpp parce que suma cër lañ ma jox man may bajeen bi té ci wo daf mako jox ba mu set so ma ngeena ñaanal ñoom ñepp ci liñ door ni ñu door ko ci bismillahir rahmanir rahim agale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin yalla laf ciat yalla laf ciat yalla laf ciat wassalam nga dok fi lu ne xew na fi fi gambi gi lu ne xew na fi ñi bokka de baye duñ seen doomi duñ laale ñi bokka baye seen doomi duñ laale way sar lolu dalu la sa doom bi bañ la joxe sa cer bi indi ko dang ci contane té ciawa bari nañu endo domam ji du dégga way sa cer bi dang ko dangu jël ko yalla nañ agal yeen ci sago nga tok bay ci am toma seet bi yalla yalla na na do jikko nak tok fa ni ko tege salal bi yalla bo ci rus wa baaje nay bay yo sayay bax na be ken munu leena buta dama newon suma inde seet be ma ñu way suma de ret munuma ko may dama newon dama indi seet bi dem ni ko hajaba be le daf ñu yegal takki domam je ma bugo na yeug suma yeug sax Yeah.
Oh,
Bye.
dafa sakan du ko jur des koy sam ku nek ci jom dama kon wali gamal gamal sey gamal di na la so ko ko be ne mu ci ba ta ko du ay ne ko ko Hey, say, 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 say,
Thank you.
ndaysan lolé lati bac yi mo bac jojé bac awa bacca bac aw buri karam jëkka di ñu jëkka ba ta waxu lo kenn baral Ragal mala jule sane ragal mala ye ragal fala go jojo ragal mala yo ragal mala jojo sane ragal mala ye yo jojo mala ye hamai mulai tau yo mulai tau jojo sane mulai tau Yeah.
Thank you.
ja me dile ma ja me dile ma ja me dile ma ma ja me dile Yeah.
yalla ki fete aljana yu ko weya ndeysan muy seri seri yande sar nak ta fay mune ndeysan ku ko buga mune munon nako bayyi neki amatu jeuker jeukeram gañu na way tay lako gëna buga mune lu am muy nakar muy banex ta fay mu fi mune mu ngoy ñaanal ni buga ci njabotam ñu ko yalla defal deug la mo slaw dafa am gor mom am ko le rek non la mudduko ma sar yafa bu dun baye as gor rek ko mun nek sana ni san lo le deug dama kadi alo ne da fay ta fay ta fay iyo mama la vendara ya pidana matire tere ya fa mama la vendara la fai pidana matire tere ya ge mama la vendara ya pidana matire tere ya fa iyo ta fai no na la wali no de fa na de na la e fale ku fi ñew mom la jappalé
maneko ku fi ñew mom la jappale sar moy endo gan ni taken meron bundu kumba dir ken jege wut fi ye gerte jaf ma sha Allah lu ne doyna sar mundu yalna la yalla jox ki gën ci yow yalla jox ko mbeur mu dun beure sar mundu wal sar se te ñane wu ci Sare sale tai biñu gene sa xol bi ki ñaati wi ala sare ko tala ba do tala
Yeah.
desan lo le deug lay bënd ko desan I'm not afraid to die.
Yeah.
ande kum nek alhamdullah duga ne ci la gi def ci alhamdullah ci endo servité sa dom ñew endo ci yow di jamo bu nga am mom rek jamo waju rami motax ñu ci ñew yow ci la mu ñew endo ci yow de te lan ko ñaanal ci ci cm bi de
Oh,